Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Ouais, je m'appelle Mamadou Seye Ndiaye, je suis étudiant en réseau informatique, Superinfo Dakar. waaw bilan bi comme ñun bokk niñ ko mën a gisee mooy peut-être mën nañ ne il a essayé de faire quelque chose quoi et mu ngi ci dynamique boobu noonu aussi tamit quoi ah ñun moom en tant que jeune mënuñu lu encourager que si volet boobu noonu aussi tamit di ko gën a insister par rapport à l'aspect de la formation vu que doon na ko wax ne peut-être par rapport à certaines universités mu ngi lancer le fait de délocaliser certaines universités maanaam ñi nga xamante ne dañuy yëngu si wàllu technique mu délocaliser que ci région yi xam nga ñi yëngu ci wàllu peut-être économisation mu centraliser ko ci Dakar comme ça mu xaw am un peu de développement ci cadre boobu noonu tamit ñu ngi ko ci xaar quoi ñu xool peut-être ban avancement la ci indi quoi aussi. waaw bilan bu kii la de réew mi am na jàmm liggéey baa ngi dox liggéey na daal lu bari quoi surtout banlieue bi nag man banlieue laa dëkk Yëmbal. suñu côté liggéey na fa parce que amutoon ay tali ndox mi da doon taa foofu léegi lépp defar na ko daal suñu kii yëpp def na ko ay carreaux tout. Je dirais en termes de bilan, je suis tout simplement déçu. Macky Sall aurait terminé son mandat cette année s'il avait véritablement respecté ses engagements, les engagements qu'il avait pris pendant sa campagne électorale. Il est venu promettre aux populations qu'il allait faire 5 ans. Il est venu promettre aux populations qu'il allait procéder à la rationalisation des ressources. On a vu que le nombre de ministres qu'il avait promis, ce nombre est dépassé de loin. Et c'est de l'argent. Il y a des postes inutiles comme le Haut Conseil des collectivités territoriales. Il y a également cette histoire sur les députés de la diaspora que le référendum a provoqué parce que tout ça c'est issu du référendum. gis naa ne politique am yëpp jëmale na ko ci kilifa diina yi te kilifa diina yi ku ñu jàppale rek moom da nga fol waaw loolu gis naa ko parce que këru diina yi yëpp gis naa pas yi mu ci def am na solo ba tax na ñooñu duñ ko won gannaaw. te kilifa diine yi moom képp ku ñu jàppale da nga fol. gis naa ne am na jéego yu am solo yoo xam ne def nañ ko ci wàllu yaxanal alalu askan wi ci wàllu sakkanal ci wàllu également ay jéego boo jëlee wàllu mbay mi tey Sénégal bu ñu demee ba naan juróom fukki junni moo des pour ñu atteindre autosuffisance en riz foog naa ne jéego yu am solo def nañ ko ci wàllu mbayum légumes yi ci wàllu fruits yi et cetera gis nañu également horticulture bi rôle bu am solo tali yaa ngi jóg. raay bi soqaliku na tey ñu ngi jëm ci TR aéroport bu bees bi incha allah fii ak fin d'année mu taxaw gis ngeen dëkk yu bees bi ñu tabax muy Diamniadio nga xam ne Sénégal daanaka mooy nekk 2e dëkk bi nga xam ne dina taxaw gis nañu lii nga xam ne am na ci wàllu kër diine yi muy Tivaouane muy Kaolack muy Touba muy feneen mais aussi gis nañu lépp loo xam ne rek en tout cas luy dolli amu nit ñi la. ci wàllu d'abord impôts yi nga xam ne wàññi nañ ko ci salaire bi mais également yenn salaire yi nga xam ne yokku na gis nañu bourse familiale yi li nga xam ne président def na ko ci mais aussi gis nañu également couverture médicale universelle nga xam ne président li muy laaj askan wi mooy ku nekk joxe ñaari dërëm par bés ñu faj la muy 3500 par at loolu nag nekk na ay coppite yu am solo yoo xam ne eh bien gouvernement bi président Macky Sall def na ko ci juróomi at. Mais pour pouvoir gagner la prochaine élection. Parce que le problème avec nos chefs d'État, que ça soit en Afrique ou que ça soit un peu partout, au lieu que les gens se focalisent sur le programme, sur les engagements, sur ce qui est concret pour vraiment répondre aux besoins du peuple, les gens travaillent à l'élection prochaine. C'est-à-dire, dès qu'ils sont présidents, le second jour qui suit leur élection, le deuxième jour qui suit leur élection, ils ont pour tâche, élisez-moi à la prochaine élection. Alors qu'on devrait travailler sur des concepts véritables de développement qui ont un impact visible sur le terrain. Par exemple,
une hausse de 7%, il faut qu'on puisse l'expliquer par, il faut qu'on puisse l'expliquer par une jeunesse qui travaille, par la baisse de l'insécurité, par l'apaisement de la tension sociale, par des jeunes qui sont, par des écoles qui ne ferment pas, par des grèves qui n'existent pas, des syndicats qui ne font pas de manifestations. Ça, c'est des indices de développement. bi ñu jël réew mi nag kàmb gi daa xóotoon ndax daanaka bor yi bëri woon na réew mi soxe kër nag balaa moo jóg fokk nga sëkk kàmb gi ba pare mën a teg fondation pour kër gi mën a jóg dañuy ñaan tuuti rek taaxirlu te xam ne mbir yaa ngi dox Sénégal gii de incha allah nga xam ne yàlla may na ci ayu président Macky Sall pétrole feeñ fii gaz feeñ fii ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci suñu suuf Sénégal si ñu ngi ñaan yàlla mu jàppale ñu ba nga xam ne fii léegi at yu néew rek Sénégal nekk un pays waxumal émergent mais un pays développé. Il y a des choses qui se font. Pour l'énergie solaire, je suis parfaitement d'accord, mais la chose pour laquelle je ne suis pas en phase avec ceux qui nous dirigent, c'est que d'un côté, on signe à Paris les accords sur le climat et on se retrouve avec un projet d'installation d'une centrale électrique. waaw parce que mën nañ ne gis na suñu bopp parce que mu ngi jéem quoi mu ngi jéem un peu quelque chose par rapport à la promotion des jeunes par rapport à l'association des jeunes te récemment mu ngi doon am lenn lu mu doon lancé par rapport à le fait de favoriser maanaam jàppale jeunes yi nga xamante ne donte jànguñu kat ñu ngi am ay xalaat am lenn loo xamante ne kat ñu ngi koy développé moo xam ci wàllu projet moo xam ci wàllu liggéey leen mu ngi am xalaat boobu noonu kon kat ñu ngi toog rek di ko déglu parce que tamit li ñu naan mënoo xëy tey lépp sotti tey kon da ngay commencer dara après au fur et à mesure incha allah affaire yi mën na jàpp nga conseil wax xanaa mu yokk projet mi def mu gën ko yokk gën a gestu askan wi daal parce que askan wi sonn nañ tamit ci def ay jéego am nañu hôpital yi dispensaire yu mu defar foofu yëmbal defar na tali surtout suñu route nationale bi nekk côté Gàddaay defar na ko ay côté Texaco Baaju Naar ñetti mbaar yooyu yëpp ndox bi doon taa bu ma sama day jaar foofu du ma fa mën a jaar parce que ndox bi doon taa foofu. tamit di ko am lenn lu ma koy lancer rek mooy maanaam mu am benn compassion am benn ouverture parce que la politique c'est pas un métier mais seulement un moyen maanaam benn moyen la ngir mën a développer ngir mën a suuxal li nga xamante ne mooy société bi kon maanaam aajewul ñuy dax xalaatu kenn nañu tijjil xalaatu ñëpp incha allah. non kenn du ko téye il faut moom deuxième mandat parce que gisuma koo xamante ni li mu fi liggéey gisuma ko liggéey. d'accord naa pour mu am mandat gis naa loolu sax ndax pour l'instant gisuma keneen kat koo xamante ne mën na ñëw kat ne moom day xëcc wax. parce que bu dee liggéey rek moom mi ngi koy def nit ñee bari wax di wax rek mais Macky moom koo tee deuxième mandat gisuma ko. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24h/24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revue de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.